alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. bokk yi ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi dellu di leen nuyuwaat ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon nu fas yéene dellu siwaat ci seen beneen jataayub fàttali kàddu gi di jóge fii ci Dakar Buzz. bokk yi tey sunu temub fàttali mooy lenn loo xam ne seetlu nañ ko lool ba tey ci sunum réew. comme saa yu nekk niñ koy waxee rek mooy jataay yi ñuy faral di amal muy jataayu fàttali njariñ li mooy laay bi sunu borom tabaraka wa taala wax ni fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u almuminin. nee na del fàttali ndax fàttali dana jariñ way gëm yàlla ya. looloo tax lu ci baree bari suñu seetloo am mbir mu gën a yaatu rek te ñu xaw ko wayefal te wayefut ci yàlla nu fàttaliwaat bokki jullit ni leen mbir sàngam bi kat mel na ni yéen a ngi koy bëgg a fàtte kon nañ ko fàttaliwaat. muy lan? boo seetloo ci jamono jii nu toll daa mel ne fësal fi lu ñaaw ak saaga ak wax lu bon ak xawi sutura daa mel na léegi ci sunu société la bokk. wala bokk booy dugg ci internet lu baree bari di gëstu day mel ne am na ñoo xam ne ci dund gi lañ ko boole te déedéet warta bokk ci dund gi. bala maa dugg ci cadre li yàlla wax ak yonentam alayhi salaatu wassalaam mu ñëw ci sunu cadrum réew ba noppi. réew mi nga xam ne mooy Sénégal ñun ñoo ko bokk di réewum teraanga. réew mi ëpp teraanga ci àdduna defe naa fii la Sénégal. réew mi gën a man gan fii la ci Sénégal. waaye réew mi ëpp yar booy doon seet fii la war a doon Sénégal. mais léegi nag sun ndaw yi tey mel ne dañoo woyofal lool fësal lu ñaaw ak xaawi sutura muy lu ñaaw. bokkum jullit bu fekkee danga bokk ci ñi nga xam ne dañuy fësal lu ñaaw déglu li sunu borom bi tabaraka wa taala wax. yàlla nee na laa yuhibbu llahu aljahra bissuui min alqawli illa man zulima. defe naa lii dong laay ji képp doy na sëkk ci képp kuy fësaluk ñaawteef. borom bi nee na man yàlla seen borom bëgguma mukk kuy fësal ay wax yu ñaaw di ko jëmale ci kaw kudul ku ñu tooñ. loolu dinaa ko leeral. kon yow mi toog ci bërëb di fësal lu ñaaw mu ma ba nga koy def jàppal ni sunu borom tabaraka wa taala nee na bëgguma la. lu ñaaw nag mooy nit ki def na mbir bëggul ku ko fësal yow nga yëkkati ko ca kaw loolay xawi sutura. wala sax dara xewut waaye yow daal wax lu ñaaw rek la yitteel ba tey loolu sunu borom tabaraka wa taala bëggut ko. yàlla mu ñu ludul kañu tooñ. waaw kiñ tooñ nag moom am na sañ-sañu dénoncé ni tooñ nañ ko. am na sañ-sañu fësal ni man tooñ nañu ma fajal. am na sañ-sañu ñaanal ka ko tooñ waaye nag ku baale day am na yiw. bokkum jullit su fekkee bari na looy dugg ci internet yenn saay day nga dugg ci benn wax ju am solo ju am njariñ lool nga dugg ci biir commentaire ya gis ca ku saaga wu ñaaw nga xam ne amul fa sax place. kooku day maa ngi koy fàttali ni yàlla nee na bëgguma kuy fësal lu ñaaw. donte yow dañu laa wax lu bon wax la lu ñaaw yow sun borom tabaraka wa taala nee na fexeel ba li ñaaw nga jéem ko rafetal ba mu rafet. yàlla moo ko wax. yàlla nee na ñi gëm yàlla dëgg te jub tegu ci siraatal mustaqim mooy ñi nga xam ne buñ déggee kàddu gu ñaaw mu jëm ci ñoom wala jëf ju ñaaw danañu ko jéem a rafetal ba mu rafet. waaye nag sun borom nee na wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du xazin azim. yàlla mu ne ñi ko man maanaam ñu saaga la wala ñu wax la lu ñaaw wala ñu wax la lu bon yow nga fexe ba kàddu ya mujj rafetaat ci sa diggante ki la ko wax. sun borom ne nag ku ko man dëgg mooy ab muñkat. ki ko man dëgg mooy borom cër bu kaweta sun borom jox ko. kon mbokkum jullit fexeel ba bokk ci muñkat yi sunu borom di tagg. fexeel ba bokk ci ñii nga xam ni sunu borom a leen defal ab cër bu mag sunu borom di leen tagg ci alquranul karim.
bokkum jullit sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran yow mii di fësal saaga yow mii di fësal lu ñaaw yow mii di xaawi sutura sa mbokkum jullit sunu borom nee na inna alladina yuhibbuuna an tachia alfahishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira yàlla nee na ñépp ñi nga xam ni dañoo bëgg rek toog ci bërëb di fësal ay ñaawteef ci jullit ñi yow daal yaa ngi xaar sa mbokkum jullit def njombe ba nga fësal ko yaa ngi xaar sa mbokk wax lum wër sa wax ba nga fësal ko yaa ngi xaar sa mbokk juum ba nga fësal ko moo xam da nga cay wut looy am moo xam da nga cay wut ngir ñu xam la moo xam loo ca mën a wut ak loo ca mën a am sunu borom tabaraka wa taala ne na képp ku koy def na nga xam ne ñooñey day am nañu mbugal mu metti àdduna ak alaxira lahum adabun alimun fi dunya wal axira yàlla noonu ci yàlla musal bokkum jullit bi bokkum jullit sa borom tabaraka wa taala ba tey mooy wax ak yow nee na dafa wax ak muhammad alayhi salaatu wasalaam ni ko wax ko gaaji lu mu wax daf ni ko wa qul li ibadi yaqulu lati hiya ahsan nee na ko yow muhammad comme yow laay waxal ak sama jaam ñii di sa xeet ne leen nañuy wax kaddu ya gën a baax ya gën a rafet te bàyyi kaddu yu ñaaw ya bokkum jullit ne la wér ni kaddu gu ñaaw ñépp ko xam ñépp ko man waaye nag ña ko dul wax ak ña ko dul def daa fekk ñu nangoo jëfee ndigali sunu borom tabaraka wa taala daa fekk ñu bëgg a am ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala daa fekk ñu bëgg a am sutura seen wayjur lu tax ma wax sutura seen wayjur yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa am bés mu toog ak saxaaba yi mu ni leen nee na li gën a ñaaw ci ñaawteef yépp li gën a rëy ci bàkkaar yépp li gën a bon ci liy bon lépp mooy doomu aadama ju toog di saaga ay wayjuram allahu akbar saxaaba yi ne ko waaw yow yonentab yàlla bii nit nan lay toogee di saaga wayjuram te di ko tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu leen kay lu mën a nekk la ndax yow mii day saa boo yëkkatee saaga jëmale ko ci sa mbokk mi mbokk ma muñut mu yëkkatiwaat saaga delloo la ko ñaari saaga yépp ci sa wayjur la jëm loolu kàddu ko rasulullahi la alayhi salaatu wasalaam waaye boo yëkkati woon saaga jëme ko ci sa mbokk mais moom mu muñ bañ la ko delloo wenn wii nga yëkkati day dellu ci sa wayjur moom mu am payk sunu borom ndax muñ na yàlla nee na fa man afa wa aslaha kon day dugg ci alaaya jooja kon bokkum jullit bi bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te sax yow mii sa mbokk mi léegoo léeg nga nekk ci internet naan diw su waxee dara ma xaawi suturaam diw ñemewul wax ndax li ma ko xamal diw li ma xamal way juram li ma xamal nangam li ma xamal nangam waaw yow mbokkum jullit bi ngay wax ni diw da nga koo xamal dara su waxee nga xaawi suturaam xanaa bàyyi woo xel ni rasulullahi alayhi salaatu wasalaam wax na ak yow lan la wax nee na man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku suturaal sa mbokkum jullit yàlla dina la suturaal adduna ak alaxira suturaal sa mbokkum jullit mooy lan mbokkum jullit bi juum na ba wax lu njombe wala boog juum na ba def na njombe lam juum ba wax ko bëggut ku ko xam waaye yow xam nga ko lam juum ba def ko bëggul ku ko yëg waaye yow yëg nga ko yow nag nga fexe ba ñëpp yëg ko ba ñëpp xam ko lii mooy xawi sutura mbokkum jullit waaye boo xamaloon sa mbokkum jullit lu ñaaw wala lu bon nga denc ko ba kenn xamu ko ngir suturaal ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow li nga def ci ñaawteef sunu borom dana la ko suturaal adduna ba kenn du ko yëg waaye yowmal qiyaamat sunu borom dana la suturaal ci kanamu mbindeef yépp te ku yàlla suturaal alaxira tabbale aljanna waaye nag yow mi dëgër bopp lànk ni damay xawi suturay sama mbokk mi ndax li ma ko xamal ndax dama bëgg mu noppi ndax nangam ak sangam ba tax nga xawi suturaam yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne mi ngi topp ayibi jàmbur yi ngir bëgg leen a xawil seen sutura maanaam yaa ngi gëstu sa mbiri nit ñi mbiri doomu aadama yi ngir boo ko xamee xawi sutura sa ku koy def yonent bi nee na yàlla dana xawi sa sutura ci kanamu mbindeef yépp ba nu xam ne yow mii ko yées nga yàlla noonu ci yàlla musal bokk mi nanu ko bàyyi xel ba ca topp mooy
yàlla sunu borom dafa wax ni walladina yu'dhuuna almuminina walmuminaati bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman aziman wala faqad ixtamalu buhtaanan aziman. yàlla sunu borom nee na képp koo xam ne dafa taxaw rek temmo di lor jullit ñu góor ñeeg jullit ñu jigéen ñi. loraange nag mën naa nekk ci tooñ, mën naa nekk ci sa làmmiñ, mën naa nekk ci looy bind ci internet ñu di ko gis, mën naa nekk looy photo di ko tasaare waat, mën naa nekk looy film di ko tasaare, waaye yaa ngi leen di lor. yàlla mu ni képp ku ko def te la nga leen di loree defuñu ko, dangaa sos say kàddu rek ba yàq addunaam, wala nga sos say mbir rek ba bëgg a jafeel addunaam wala ba bëgg a mettil ak dundam. yàlla nee na nga xam ne am nga bàkkaar bu rëy lool, bàkkaar bu mag lool, te daañ la ci àtte bu ëllëgee yowmal qiyaam. yàlla na nu ci yàlla musal. bokkum jullit, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci internet fas yéene toog di wax lu ñaaw ak di ko fësal, fas yéene ku def am mbiram ngeen commentaire ca wax ca lu bon, bàyyi leen xel leen na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nit ki mën na wax benn kaddu jàppee ku lu woyof lool ba du ko sax bàyyi xel, laa yulgi laha baalan. nee na kaddu gi day oyof ci am xelam ba du ko sax bàyyi xel, du ko sax faale. fekk na kaddu googa metti na sunu borom mettiwaay boo xam ni dana tax ëllëg sunu borom tabbal la jahannama nga sax fa juróom-ñaar fukki at. yàlla nu ci yàlla musal. kon kiy wax benn kaddu jàppee ko lu woyof borom bi tegal ko ci lii, kon xam ngeen ni kii xawi sutura wala kiy saaga wala kiy wax lu ñaaw, kooku fan la jëm. mbokkum jullit, nañu ko wattandiko. ay ndaw lañ nekk ci internet, ka ko créé ak lam ko mën a créé lu nekk ak lum ci mën a jublu. yow jullit nga, doomu jullit nga, nekk ci réewum teraanga, nekk ci réew mu baax, doon ku yaakaar ëllëg. nga la waay internet bi fexeel ba jëfandikoo ko ba am ci ngërëmal sunu borom, fexeel ba jëfandikoo ko ba defar sa société. même boo xamul dara ci yàlla ak yonentam, fexeel ba defar sa société. même benn kàddu bi ngay wax ci internet ni kat garab sàngam ku ko jël da nga am wér-gi-yaram sàngam, wallahi sunu borom dana la ci defal yiw. loolu am na solo mbokkum jullit, moo gën ay saaga, moo gën ñaaw fësal ñaaw teef. benn bés soxna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maanaam kenn ci ay soxnaam taxaw na ak moom, defe naa yaa Aïcha la, waaye kenn ci soxnaam taxaw na ak moom. beneen soxnaam di ñëw, soxnaam sële nag moom dafa doon ku gàtt, sunu borom da ko bindoon mu doon ku gàtt. soxna sii taxaw ak rasulullah ni ko yaa Muhammad, xoolal diw ak gàttaay bi. yonent bi alayhi salaatu wassalaam geestu ko ni ko ay wax nga kàddu goo xam ne buñ jëloon kàddu gi dugal ko ci géej gi, kàddu gi dana naan géej gi ba mu jeex takk ndax danger bi ci nekk. subhanallah, lan la wax? sa gàttaay bi dong la wax. kon ki toog nag ci internet di wax lu ñaaw ba kenn mënu ko dégg, nañu ko bàyyi xel bokkum jullit. ba ca des mooy yow mi nga xam ne nee nga doo saaga ci internet, nee nga doo xawi sutura, nee nga doo wax lu bon, waaye nag wax nañ la ko wala def nañ la ko, ngal la mbokkum jullit, bul ko fësal di ci tontu. wax ju ñaaw kenn du ko tontu mbokkum jullit, dañu koy bàyyi mu jàll. wolof day faral di wax ni wax bu ñaaw dëkkul fa mu jëm waaye fa mu jógee la dëkk. kon kii la wax lu ñaaw, benn bëgg na wax lu ñaaw, wala ñu tooñ ko, wala mu mer, wala mu doon ko soxor. yow miñ ko def nag fexeel ba jël kàddu gi. yonent bi nee na wattabi'i sayyi'ata alxasanata tam'uha, fexeel ba rafetal ko. yow noo koy rafetalee? dalaa saaga, tontal ci suuf kàddu gu baax, kàddu gu rafet, su boobaa dana ci jàng lu baree bari. bokkum jullit, benn bés yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëdd na di nelaw ci suufu garab. déglul bu baax, yow miñ saaga laay bëgg a wax de. tëdd na ci suufu garab di nelaw, benn saay-saay jóge fële ca àll ba muy def loola saay-saay la woon, ñëw fekk yonent bi toog mu yëkkati jaaseem yee ko ba mu yeewu. mu ni ko bis ni tey kan moo mën a tere ba du ma la rey?
faww ma ray la dagg sa baat jël sa bopp yóbbu ko ndax sa bopp bi ñu ngi ci laaj alal ju bari yëkkate jaasi ji war a dóor yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla sunu borom mi dara tawul jaasi ja wadd yonent bi alayhi salaatu wassalaam for jaasi ja ni ko yow nag kan moo mën a tere ba duma la rey kooku ni ko jaaxle naa de xanaa kon nga baal ma yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni ko jéggal naa la baal naa la amul sa jaasi waa joojee daf ne ko gëm naa ne bis ni ki tey kenn mënu laa tilimal kenn mënu laa ñaawal yaay yonentab dëgg yaay ki gën ci nit ñi bis ni ki tey maa ngi fësal ni gëm naa yàlla sunu borom gëm naa ne yaay muhammad alayhi salaatu wassalaam kookee ca loola duggee ci lislaam wallahi bokkum jullit yow mi ñu wax lu ñaaw ci internet mën nga koo transformer ba ki la ko wax dootu ko waxati ba faw ci kaddu gu rafet ci jëflante bu baax kon bokkum jullit lii mooy sunu fàttali tey maak yow bis bu jot ma ne la li ma lay fàttali man ak yow ci bokk yam ndax ay ndaw lañ bis bu jot noo ngi daje ci internet bi bis bu jot ñu ngi daje ci réseaux sociaux yi di waxante ay kaddu yu baax ak yu rafet nanu ci sax du ñàkk nag ñu gis ci lu ñaaw waaye fexeel ba rafetal ko ndax mur bii nga janool boo ci dëkkee ba mu yàgg nga gis mu tilim da ngay jël peinturaat ko ba mu jekk nga mën a dëkk bu la gan oo woon téléphone ni la maa ngi ñëw sa kër da nga naan soxna si baleel kër gi ba mu rafet kon ki la wax lu ñaaw ci internet muy lu ñaaw bale ko ba mu set wécc ba mu rafet ba keneen bu ko gisee mu rafet waaye bul yëkkati commentaire bi di ko tontu mukk ki lay seetaan ci sa kàddu yu rafet di janoog saaga wii ñu la saaga wala lu ñaaw lii loolu baaxut fësal lu ñaaw la te sunu borom tabaraka wa taala ci doorog waxtaan gi nee naa la laa yuhibbullahu al-jahra bis-suu yàlla bëggul kuy fësal lu ñaaw nanu ko bàyyi xel bokkum jullit yàlla nanu yàlla boole dimbalil boppam yàlla boole ñu defal jàmm fi dunya wa fil axira defal ko mboolem jullit kaddu gi mu ngi bawoo fii ci Dakar Buzz di ñaan yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala mu sàmm site bi yokk ko ba mu gën a kawe lool doon njëriñal jullit ñi ñëpp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu